asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sax si. waa sëñ bi tey nag dañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci wàllum nitu guddi laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw wàllum nitu guddi nag mag ñi am na yu bari yuñ ci daan jëfandikoo. am na nag ay yoon yoo xam ne xam naa ko ci. yoo xam ni mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo. te nit ki bu suñu borom dogalee mu jëfandikoo ko ni ma ko waxee. incha allahu taala dëmm di mën ci moom dara. est-ce que xool ba. wax te dana am kaaraange gu sax nag ci ñoom. macha ba allah duñ mën ci moom dara. am na fi yoo xam ne nag kenn du ko mën a maye gratuite nii. dëgg la waaw comme lu mel ni mbott mi. te mu doy waar rek te ànd ak yami ànd ak. kooku kenn mënu koo maye nii. dëgg la waaye kooku moom daanaka ñi ma koy jox xam nañ ko. waaw mbott mi am lay bootu ca gannaaw ga. ak la muy seex waaw na ngi mu ngi noonu daal. macha allah dëgg la. waaye nag dinaa am yu ma maye yoo xam ne ay cuuraay yu am doole la. incha allah nit ki di ko mën a jëfandikoo. ba noppi nitu guddi mën koo may jàmm. bu fekkee nag nit ki tey si mbokkam mi la setul wala si mbokkam mi lañ ko jàpp. kookee faaw mu ñëw. dëgg la ñu dindi ko moom set wecc. ndax ki nga bokk ak mu jàpp la du yomba. dëgg la dindi ndax dañ lay fayee. dégg nga moo tax am na ci ñoo xam ne tey boo leen di faj wàllum nitu guddi bu ñu ñëwee nii ba tisooli rek bu jàpp ni dañ. jox leen kaaraange ga ndax dañ leen a fayee bor. dëgg la dégg nga amoon naa ci gone gu doy waar waaye bu mu ko dindilee. mbokk ya nañ doon réagir ak seeni réaction damay xam bal ca. dëgg la moo tax sëriñ bu amul kaaraange rek du sotti. dëgg la waaw. am na ci loo xam ne mag ñi buñ ko defaan ci loxo golo. sëriñ takk ko ku ko neex na ko faj ci wàllum nitu guddi waaye du dellu ci moom. est-ce que. te kër ga mu nekk it nitu guddi du fa dugg. du fa macha allah. mu ko mënu ne. am na solo. diw ñor. bu ko nit ki amee. na wut biiru jaxatu. mu boole ko moom mu diw ci. kooku ba koroog muy dugg bàmmeel juróom-ñaari sëtam dëmm du ci mën. est-ce que. loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. macha allah boo déggee ñu an ku ñu tooñ day ragal jaxatu. dëgg la bu waxantu de lu doon dëgg la. dëgg la dégg nga reenu jaxatu boo ko wutee ak reenu kii waay tamaate bi téere bi dafa bind tamaaka waaye tamaaka amul tamaate moo am dëgg dégg nga boolee ñaar yooyu ak reenu kaani nga daal di koy baxal ci yoor sangoo ko ci yoor ga nitu guddi lu la jàpp ba ilaa mamaati macha allah ba keroog asamaan ak suuf di dajaloo loolu mooy posane sa yaram dëgg la ba kenn du mën ci yow dara làmmiñu bëy xobu siddéem nga jël làmmiñ ba ci boppam nga jël ko nga boole ko xobu siddéem weer ko ba mu wow nga dëbb ko suuroo ko nitu guddi ku la jàpp wax est-ce que ku la jàpp jëfaru waaw yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo dëgg la jàngal naa ko sëriñ mu wor ma est-ce que waaw def ci ay kéemaan waaye ba tey du ma ko dégg du woor sax man laa ko jàppee damaa jàpp ni daa gàtt wërsëg si man rek dëgg la waaw dégg nga kon yooyu ma ngi noonu dëgg la te mag ñi daan nañ ko jëfandikoo waaw lam yokkuli bi ma jàngale woon nit ñi dañ koy fàtte wala lam yokkuli ibbi ko laam miim gi nga ibbi ko dugalaat fa beneen lam yokkuli si lu am solo wuutal xobu ngeer boole ko moom juróom-ñaari xobu ngeer dégg nga sangoo ko nga xool dëmm lu mu soxoot bul jàppee dana ba est-ce que waaw dégg nga kon loolee nit ñi mën nañ koo jël di ko jëfandikoo ci wàllum nitu guddi te nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que doon na mbir moo xam ni képp koo xam ni suñ borom dogal na mu koy jëfandikoo niñ ko waxee ni incha allahu taala nitu guddi dana ko bàyyi te dootu ko jàppati nag mukk munu na dégg nga tey nag am na beneen boo xam ni sama xel dem na te dinaa ko joxe waat waaw mu doon loo xam ni danaa ko may ñeent ñu mën koo jëfandikoo fa ñu nekk te dafa yomb nag wutal sawu mbaam sëf nag moo tax mbaam sëf waaw na wut sawam mu daal di koy wis ci ngeer gu tooy léegi wut ak sawu mbaam mu wis sawu mbaam bi si ngeer gi mu bàyyi ko noonu juróom-ñaari fan xam nga day wow koŋ mu dëbb loolu def ko sunguf lu nitu guddi jàpp bu ko suuroo mu baax est-ce que mbaam dafa doy waar de dëgg la ak a doy waar si gis nga tey jii boo utee sebiritu mbaam
nga daal di jël karawu nit nga boole ko ak moom koo ko suur mu jóg est-ce que waaw kuñ ne kay dañ koo fatt nga naan nitu guddi la am de dagal ci karawam boole suur boo ko defee ci dëkk àll mën nañ ne kii day dekkal nit fekk nitu guddee ko fattoon dégg kon yooyu dafa doon ay kéemaan yoo xam ni mag ñi daan nañ ko def lu baree bari dañ ko daan def si dëkk ñu naan diw day dekkal nit fekk loolee ci mbirum nitu guddi lañ ko daan dindee dégg nga waaw comme tey jii bu suñu borom dogalee nga am xaax coy ak xasitu pofton nga boolee ko kooku suur lu ko nitu guddi jàpp-jàpp dana ba macha allah sungufu fuuf ku ko jël def ko ci moso perkaal bu ñu sàngee néew ba mu des def ko téere baat nitu guddi du jàkkaarloo yow di dóor bët bay gis sungufu fuuf ku ko wërale sa buntu nekk nitu guddi du fa dugg mukk ku jël reenu fuuf takk ko sa buntu kër nitu guddi du fa dugg mukk macha allah dégg nga yooyu mag ñi daañ nañ ko def jëfandikoo boo wutee neefere bëy bu jigéen bu ñuul kukk nga wut ci téeméer nga def ko ci butéel suul ko ci sa buntu kër dëmm yi buñ matul téeméer duñ ñëw te seytaane ñoom duñ juboo seen biir dégg nga bay ànd di ñëw dëmm nag du loo xam ne nit kuy dem di lekk ni déedéet xam-xam la rek boo xam ne ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo dafa am xeet yoo xam ne nit ñi di doonante xam bu noonu lañ koy doonante dégg nga nit mën na bokk ci xeet ba waaye du bon ni ñële di bonee di rayante kon nag yooyu jara aaru am na beneen xeet boo xam ne franc-maçonnerie la waaw franc-maçonnerie la ñooñu ñoo raw moom dëmm moom dëgg la ñooñu ay sacrifice yu ñaaw la ñuy def ñooñu moom dañuy def ak ay mbir moom ak ay jinne waaw ak ay jinne la ñuy def ak mbir mi su ko defee ñoom ñu mën a am doole di mën a génn di am ay pouvoir di dem di mën a nekk si askan tënk leen di leen def loo jéggi dayoo waaw di leen def loo jéggi dayoo yooyu nag mu ngi ci àdduna bi léegi fees bi del dëgg la waaw dañuy dem ba askan wi duñ gëmati yàlla sàngara caaxaan nañu gën a gëm ka yàlla dëgg la waaw ñooñu nag Iblis la ñuy liggéeyal ñoo gën a bon dem dégg kon yooyu yëpp mu ngi ci jamono te kon nañ leen dellu ci laxat jaakum mag ñi juróom-ñaar lañ ko daan bind takk seenum ndigg laxat jaakum 66 fois ku ko bind sa loxo nday joor ku rab jàpp boo ko mbégee mu dañ loolu la mag ñi daan def di dóor jinne jàpp nit di ko dóor nga naan ma ngay rey nit ka fekk jinne ba lay dóor dégg nga waaw dangay gis koo xam ne mag moo xam ne nit da koy indi ku am rab rek mu ne ko day mbéj keroog la fa rab bi di gëj est-ce que waaw dégg nga kon loolee lu doy waar la mag ñi dañ ko daan def dëgg la ku dëmm jàpp ba mu sonn ñu jël ndoxu taw bu njëkk a taw ci taw nga tiim ko jàng ci laxat jaakum 66 fois mu naan ci raay dëmm ba bakote dootu ko jàppati ba ilaa mamaati macha allah te li ci gën a yéeme balaa mu faa jug dana wax ki ko jàpp est-ce que dégg nga léeg-léeg nag nit ki feebar yaramam tàng muy tuddi tur waaw nitu guddi du jëfaru loolu kuy déliré genre yooyu déedéet yaram baa tàng waaw ku yaramam tàng moo naan xoolal ñii di puus ak dëgg la waaw fekk si bureau ko daal waaw dañuy wax des fois yaram bu tàng da lay jeex na yóbbe ngay wax ñu naan kii lii wa ko dal lii wa dëmm bu jàppee yi bokk na ci jikkoom nit kuy jeex rek jinne la ñu naan dafa manqué deret di yokk deretam rek hôpital loolu rek la fay jaabante manqué deret nit koo xam ne foo ko fekk day enzyme rek dëmm koy rebbu da koo jàppagul enzyme goo xam ne heure bu sa enzyme yi sama feebar bàyyil ba dëmm yi jekku la buñ la jekkoo dinañ la reeree da nga xam ba xam enzyme yi sa feebar jugal faju loolu du enzyme du feebar li am ñoo xam ne fa man kay enzyme yi sama feebar dëmm moo lay yor daa bàyyi ba ngay lekk mu sànni ci tooke nga ànd ak rawaan bu am bopp mbiram sottiwul waaye bàyyi wute àpp na ko fii wa fukki at àpp na ko fii wa ngay màggat boo xewee sax yow mi koy fooyee di nga dem bañ tam la ndax dëmm mën na laa sotti yoo xam ne tey mën nga dem ba da ngay tëdd rek ba da nga leen ni ndox fekk ñoom dañ laa rëbb jàpp ñu kon nag yooyee boo ko nit di seetlu enzyme gu bari na jug faju mbirum dëmm te xam ne am na rab bu bon rab boo xam ne da ma ngi koy yàqal waaye moo tax na moom rab ba mayul dëmm ma ngi mel ni sàcc bu jiitu ci kër yeneen sàcc di xaar ci buntu ba du bi jiitu ci kër ga baaxut ci yow de rab ba baaxut de moo gën a bon la muy yàq ëpp waaye dëmm ba moom rab ba mayew gu ko espace ndax la muy yàq yàqoogu dëgg la kon na nit ñi di jug tey defar dégg nga kon mbir mi ma ngi noonu mënoon naa rafetal kàddu gi ne nit guddi may damay jaar ci mag ñi nañ koy wax dëgg la dëmm mu ndax gën a leer lu si am la bopp lu ñu xam la lu ñu gëm la lu dëgg ñu la faj ay nit la waaw mag ñi dañ ne lii day faj nitu guddi ñaata milliers de personnes laay jël sunguf ñu ñëw nga suur ñu commencé tis nga naan may seytaaneeg non dëmm amul rab a ko jàpp sëñ bi dëmm lu am la dëgg la waaw lu am la dégg nga waaw
nit ku nekk ak la mu gëm te lu am la te ñu ngi fonctionné si dëkk bi dégg nga bët bu ko yonent bi waxee rek mooy bëtum nit te bëtum nit moom bët yi taxul ñuy wax dëgg la wér am ñoo xam ne lu ñu gis nga mu yàqu dëgg la kooku wér nga na ne ku set la setul waay dëgg am la ñoo xam ne fu ñu la xoolee ngay dugg ci dara day yàqu wér na dégg nga wala boo tëddee ñoom rek ngay gént ñu lay dëgg daa la xajeet ay xaj di la song surtout ñi bàyyi du di gént xaj moom ñooñu moom ci dëmm di leen rëbb lañ dëkk est-ce que géntub xaj rek rab dana ko def waaye rab du def saa su nekk xaj dëmm ku ëpp lu mu koy def est-ce que fop sax golo guddi mu lay dóor dëmm est-ce que muusu guddi surtout bu ñuul dëmm waaw màggatum guddi boo xamul fenn dëmm est-ce que waaw yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel nopp yu yuuxu rek nopp yu yuuxu rek dëmm ngi lay yor est-ce que dëmm ngi lay yor de bët yuy jooy rek surtout bu càmmoñ bi bët jàpp na la ba noppi daa sottu dangaa di borom bopp waaye bul bàyyi sa bopp suuru est-ce que dafa macha allah traitement maa ngi koy joxe 60 000 amul wàññil ma amul jokkal waaw yal na yàlla barkeel amiin amiin bu mag bi ma ngi doon 75 000 mooy dootu dikkati sa dund dootu jàppati sa njaboot waaye bu fekkee yow kase dootu la jàppati bokkul ak bi nga xam ne dootu jàppati sa njaboot boobu nag 75 000 laa koy def am na nag bu mag ba boobu nag sequt ak yooyu waaye ñetti ndawu sangat dëgg la kooku moom dem mooy rab jinne da nga leen di dégg waaye su la yeboo nga weddi ñëpp macha allah ku la wax nga ne gëw ma sax sëriñ bu la neexee ndax mbirum sëriñ moom dootul mën a ci ceew dara dëgg la lu yàlla bind du mën ceew dara liggéey la mu jàpp waaw lu max mësunu si asamaan kenn du ko mën ceew émission bi gudd na waaye dañoo nekk ci xaal dégg nga garabu estomac baa ngi fi hémorroïde baa ngi fi dégg nga colopathie baa ngi fi prostate bi ma ngi fi dëgg la waaw prostate moom man duma ko jaarale yoon 7 jours rek nga woote wax résultat yi macha allah kon yàlla na yàlla baat amiin amiin ak phase bu mu mën a àgg nag ci yow dégg nga ndax mën na dem ba jur cancer prostate dëgg la dégg nga yàlla na yàlla def ci baat amiin jërëjëf mucc ak mos amiin jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indi loon tey ci wàllum nitu guddi di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon